مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما وعم العوالم كلها جودا وكرما وعلما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله رفيع المقام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأمته وخديمه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما عنه نهى وزجر، فإنه قال في مصحفه: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. وقال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، اتقوا الله حيثما كنتم بالأقوال والأفعال، واجتهدوا في طاعة الله والأعمال الصالحة قبل فواتها، واغتنموا أوقات حياتكم وأربحوها قبل أن تقول نفس يا حسرتي على ما تركت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله رب العالمين. إخوة الكرام، فاعلموا أن من كرمت عليه دنياه هان عليه دينه، ومن خلب عليه عواه ضعف لا مجالة يقينه، ومن خسر نذره على دهرة الدنيا لعاجله خسر وخاب، ومن خدم منها ما يجده في الآخرة سعيد وفاز. قال كما قال عليه الصلاة والسلام: من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه. فالسابقون السابقون أولئك المقربون، فليتسابق المتسابقون. وفقنا الله وإياكم لما وفق به عباده المخلصين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñaa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu ak te di leen baal ak, di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp te di leen di jéggalu. naaw loolu xutba bi nga xamee ne moom lañ bëgg a jàngal tey muy tomb boo xam ne moom lañ tuddee ak taqwa, ragal yàlla. ragal yàlla nag muy loo xam ne baat la bopp des koy wax, waaye maanaam xol mooy li nga xamee ni moo koy yëg. masalan baat la boo xam ne dañ koy tudd, waaye ay wax mayewu ca dara, jëf a koy maye. jëf ji nga xamee ne nit moo koy maye, li ci jiitu mooy nit ki li ko yàlla digal mu teg ci tànkam bés bañ koo wàcc, li mu ko tere mu ba lépp. li mu ko digal dañoo wax ne li mu ci man lépp na ko def, li mu ci mënut moo xam ne mënu ko suñ borom mën na ko koo mattali, waaye nee na li mu ko tere moom daf ko war a bàyyi lépp, waru caa def lenn, ndax yàlla lépp lu mu tere nit ki rek li muy tegtale mooy nit ki mën na ko. te ragal yàlla njariñ li nga xamee ni moom la am, ki ragal yàlla moom mooy man loolu, ndax ki ragal yàlla jëf ju muy jëf da cay bàyyi xel yàlla, xam ne suñ borom mi ngi koy gis fu mu mën a nekk. gis gi ko suñ borom di mën a di gis fu mu nekk nag mooy tax mu bàyyi ko xel ba lépp lu mu war a def lu dul noona da cay bàyyi xel yàlla. li ko yàlla digal it bu koy def day xam ne lii suñ borom moo ko digal mu war koo def. loola moom ci li nga xam ne mooy ragal yàlla, loolu ci yoon wi la bokk. mu ne suñ borom wax ne képp koo xam ne ragal na ko, maanaam bàkkaar boo defoon suñ borom daf la koy jéggal, te sab yool it suñ borom daf koy yokk comme ñi nga xamee ne noonu la koy fayee. ndax ki ragal yàlla mooy li muy def mooy yàlla la ciy gis, li muy bàyyi suñ borom la ciy bàyyi xel. kooka nag maanaam bàkkaar bu ko suñ borom jéggaloon lépp loo xam ne defaat na ko te muy ñuru bàkkaar, li muy tegtale mooy moom ak rëcc la ci moom, waaye doonut loo xam ne moom moo ko sax. te ragal yàlla it solo si ma am mooy képp koo xam ne dafa ragal yàlla, lépp loo xam ne dugg na ca muy jafe-jafe suñ borom mën na ko lu ko nuru jafe-jafe, ndax mën naa nuru jafe-jafe sax te du doon jafe-jafe ci moom. xëy na ñi koy gis mën nañu jàpp ne jafe-jafe la, waaye du ko doon ci moom. ak lu mu mën di doon rek suñ borom moo ko cay génnin boo xam ne nii ku ca duggutoon te mel ni moom mën naa am génnin woowa doo ko génn. ndax yàlla képp koo xam ne da ngaa wakiilu ci moom jël say mbir jox ko, moom moo ko yoral boppam, te ku yàlla yor say mbir mu sam xel war a dal. kon mbokk yi ñu xam ne ragal yàlla day mbir la moo xam ne nii ñun ñëpp war nañ cee bàyyi suñu xel. te bàyyi xel gi ñu ci bàyyi xel mooy fépp fu ñu mën a nekk, muy lu ñuy wax ak lu ñuy jëf, ñu bàyyi xel ne suñ borom moom moo ñu fi indi tamit ñuy bàyyi xel.
loola nag jaam bu nekk moom moo ci doon koo xam ne nii mooy doon koo xam ne nii moom la ñuy laaj loolu, ndax moom nit ku ne yaa gën a xam sa bopp fu mu mën di doon. su fekkee ne loola mi ngi yow yaa ko gën a xam ku dul yow. su fekkee ne néewutoon ci yow it yow yaa ko gën a xam ku dul yow. waaye li war daal mooy jaam bi moom mooy ragal yàlla moom lu ko war la, te it lu mu war a xeñtu la, ndax nit ki lépp lu mu bëgg a man su ko suñ borom dimbalee te mu jublu te yàlla mën na ko wërsëgale. bu ko wërsëgalewut ni mu ko wërsëgale ñëpp it mu xam ne loola xëy na coobare yàlla la, waaye ku farlu moom suñ borom dana la jox sa cër. kon ñu farlu te maase ci topp yàlla ci jëf yoo xam ne nii jëf yu baax la, ndax jëf yu baax li tax mu am solo ci àdduna mooy yàgg dafay jóge day weesu. ndax nit ki su fekkee ne jëfut lu baax ba suñ borom dogal dee ñëw ci moom mooy la mu waroon a jëfatu ko, bu boobaa loola weesu na. moo tax ñu bëgg nit ki ci àdduna ji mu nekk te wax ne jullit la mu farlu ci jëf yoo xam ne yu baax la, te sori lépp loo xam ne lu dul noonu la balaa bis boobu ñu tuddee alfawaat mooy faatu di egsi. kon mbokk yi nit ki bu nekkee ci àdduna war naa fexe ba waxtoom yi nga xamee ne nii moo nekk ci àdduna mu am ci bénéfice boo xam ne nii bénéfice bu rëy lay doon, te ci àdduna la ko mën a fàggoo. kon war na koo mën a fàggu balaa ëllëg a ñëw nga xam ne nii am na ñi nga xam ne bu fekkee ne bakkan la boo xam ne dafa sàggan, bu ëllëgee mën naa yedd boppam xam ne la ko suñ borom digaloon nekku ca, te bu boobaa day fekk loola weesu. te boobaa bu fekkee mu weesu yi loola bu boobaa dootul am njëriñ. kon ñu xam ne adduna moom suñu borom moo ko bind, te bind gi ñu ko bind bëggul mu neen. képp koo xam ne nii dangaa jël sa adduna teral ko ci ni ñuy waxee adduna, nga xam ne sa bànneexu bakkan li nga bëgg ak li adduna bëgg rek ca nga nekk, booy boo nga xam ne sa diine moom doya dal nga ko bu baax a baax, ndax diine li mu digal nit ki nekkul mu topp addina. kon koo xam ne nii dangaa jël adduna nga teg ko ci sa kanam mooy sa diine moom doya dal nga ko. képp koo xam ne it sa bànneexu bakkan moo la not na la wér ne sa gëm yàlla moom des na bu wér a wér. du ma ne amoo ko de, waaye am na loo dese bu baax a baax. loolu nag du ci yéen du ci man, ñun ñëpp lay doon loo xam ne ni ku ci ne yaa ci mën a leeral sa bopp. képp koo xam ne it da nga jël sa bët teg ko ci addina nii nga xam ne moo fi nekk te lu fi jóge lay doon, nga jël ko teg ko ci tegoo ko ci loo xam ne nii ci yoon la, na la wér ne bu fekkee ne teggiwoo sa tànk foofa de pertement mën na laa duggal, te pertement duggal bu duggee ci ab jullit loolu day baaxul ci moom. kon ñu xam ne kër gi nga xam ne mooy kër ëllëg bi àllaaxira, nga xam ne yàgg bii ab jaaruwaay la te dañ ciy jaar jàll, kër googee de moom a tax sante woo, te moom lañ war a jox solo sax. buñ ko joxee solo de bu ëllëgee suñu borom mën na noo texeel, te yàlla na nu ko defal. yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne da ngaa bëgg adduna mooy sa àllaaxira moom lor nga ko, te képp ku bëgg àllaaxira lor sa addina. te yooyu ñaar mooy adduna ak àllaaxira maanaam dañuy xëccoonte. soo doxee wuti kële ginnaawal nga kii, soo doxee jëm si kii ginnaawal nga kee. moo tax yonte bi wax ne képp koo xam ne da ngaa dox jëm ci addina moom wan nga gannaaw àllaaxira, waaye képp ku dox jëm ci àllaaxira wan nga ginnaaw adduna. te it ñii rawante mooy ñi nga xamee ne nii ñooy raw. ñii rawante ci la raw ca la kay raw di génne. te it ñii jege yàlla mooy ñi nga xamee ne nii ñoom la yàlla tànnal boppam. kon nañ maase ñu ñëpp xam ne suñu borom indi bu ñu fi ci neen, dañu koy indi ngir ñu jaamu ko. te it jaamu gi buñ ko defee te muy dëgg ci ñun, ragal yàlla gi mën naa sax ci ñun. yàlla na ko yàlla defal te defal leen ko. وفقنا الله وإياكم لما وفق به عباده المخلصين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين.